Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli yëpp mbokki taalibe yëpp ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di nga xamee ne dañoo am njaboot boo xam ne màggal gi ñor na leen ñor boo xam ne àgg nañ ci bëgg xam lu sabab màggal gi ak nan la ñu war a màggale loolu nag am nañu ay sëriñ yu mat lañu doon am ay wéyjur yu yàgg koo def yàgg koo wax kon jot léegi yaakaar naa ne suñu ko sàkkoo ci sama jëmm ju xeebu ji war naa mën a yomb màggal gi bari na ci ñu ko xaw a réere mbir tuut ci lu waral màggal gi ak lan la ñuy màggal ñu bari yaakaar na ne bi sëriñ bi demee ci géej gi ba dikk ba sunu borom jox ko ndam yu rëy damay faral di wax boole ca yar yu rëy mu mënoon a duma yu rëy jéggal gu rëy gi am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne bis boobu mooy màggal gi mooy bis bi nga xamee ne sunu borom tàmpel na ko tàmpel ngërëm gu rëy gi ridwanullahi kubra te mu war a génn dem liggéey dellu si waat ñëpp bokk añee kon li tubaab di wax départ de l'exil loolu yi lay màggal loolu yi la daan màggal loolu it lañu màggal loo kon li ngay faral di gis fii mooy ku nu fal sax ministre takkal la ndomb ak tànk nga xam ne dangaa war a liggéeyal jaam ñi lu ci bare bare foofu lan leen di sargale say bokk ak say am di jàmm ñëw di la wax xëy na mérite yi nga am ba ñu takkal la lool yi Sëriñ Tuubaa na bi nga xamee takkal nan ko lool yi ñu ko takkal ubbil ko bunt yi nga xam ne ci la war a aw jànkoonteeg natt yi mu waroon jànkoonteel bis boobee bi ko sunu borom nangu leeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom lay màggal màggal nag soo ko déggee moo di cant sëñ bi da doon sant waaye wax ne cant gi dafa war a tegu ci sunna war a tegu ci ak jaamu yàlla war a tegu ci lu sell lu wér loo xam ne ku la ca fekk du ne looy def nii loolu nag mooy su bis bi dikkatee ca njaal biir de daan ko màggale foo mën a ne waaye sëñ Fallou Mbàkke mi ci baatin bu rëy te am ndigalul sëriñ bi mu jaara ci sëñ Mat Jaw Paxa yal na yàlla yokk seeni leer te taas na ci seeni barke moo ko woote Touba ba ñëpp di wuy si Touba la mu ca bëggit mooy mbooloo mi ak daje gi ndax mbooloo moo xam ne la ca nekk ci saalihiina la ca nekk ci awliyaullah ay xaritu yàlla la ca nekk ci ay xufaar ñoo xam ne dañoo wattu alquran la ca nekk ci ñoo xam ne dégg nga maam ñu juble nu ñu ragal yàlla lanu yow boo duggoon foofa sax dégg nga maam di nelaw ba màggal gi yàlla da nga fay lii moom la ñuy waajal te di xam ne sax na jekk na moom ba noppi na ndax yéen de leer na leen ne li ma leen daan wax fu nu màggale ba ci ëllëg sa tàmbali ñoo waajal màggalu déwén kon dañu toog bu waxtu wi ñu naan ma ñoo ngi waajal jekk na rek laa bëgg dikk leen koy màggal nag mooy da ngay jàng alquran ndax xam nañ ne yoonu yàlla bu rëy nga ci jàng alquran te sellal ko jublu ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ne danoo moom te bokkunoo kenn ñu war koo jaamu te bañ koo jaawale kenn
mu jël Seydina Jibril di ko jox alquran mu koy indi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere boobu dees ko war a jàng waaye rawatina nag ci bisu cant nag bisu màgg kon dañ cee war a jàng alquran bu wér ngir sàkku ci yoonu bi yàlla sant la ci Serigne Touba boroomam bu loolu jàllee xasida yi borom Touba yi nga xam ne da koo bind joyal ko ci sunu boroom yii mu joyal ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yii mu joyal ko ci alquran ak jullit ñi ñu war koo jàng am na ci yoo xam ne ay tagg la am na ci yoo xam ne ay salawaat la bu ngeen ci gékku jàng leen xam naa ne jaalibatul maraqib moom yéen féete na maa moom ba ngeen fax féetee moom waaye beneen bu nu jàngee xasida yépp bokk fa ni fanaani ci borom boo ci jàpp te dëggal ko te sellal ko yi ci des yépp fekk si la kon bu alquran ji jàllee jàng xasida yi borom Tuubaa yi jàll ndax yooyu ñoo ko war a jàng ñun murid yi bu ñu ko jàngal ko koy jàng bu loolu jàllee nag ñu beernde ñuy beernde sëriñ bi nag nee na su jotatee ganaar ba ca gëléem lu ca waay man soo ma nee boole lenn lu ci nekkit baax na bul am ganaar ba xeeb ko ne duma ko ca rey matul la rey déedéet defat waaye bul am gëléem it ba ne lii ëpp na bismillaahi ci màggal gi la bokk kon màggal gi da nga jàng alxuraan jàng xasida yi borom Touba bernde bernde bu wér te bañ a yàq bernde nag bu fekkente ne ak cant tax nga di ko def léeg-léeg mu mel ne da ngaa jub yàq waaye nag doo ci àgg ku xamante yàkkamti nag dana ne yaa ngi yàq waaye doo ci àgg bu ñett yooyu jàllee na siyaarante bi ci màggal gi la bokk loolu mooy da nga fa gis koo xam ne këñ nga koo gis lool ngeen saafoonte da nga fa xam koo xam ne xamoo ko woon te yokk nga ko lii lépp nag ci màggal gi la booy sant yàlla kurusit mi ngi ci ñu joxe ay dog alhamdulilahi rabbil alamin 582 wala alhamdulilahi yem te 148 waaye loo def 148 ba mu jeex boo ñaanee wala nga jox yool bi sëriñ bi tàmbali waatal ndax màggal gi kat wax na ne dees na ko gàttandoo benn fan màggal gi dikk yëpp nga ko benn fan waaye li wér te wóor daal mooy sëriñ bi daal moom 18 safar la woote am nañu xër nag premier safar ak deuxième ak troisième gisaguma nag ku jàll ci 20e ak 22e ak 25e sëriñ bi daal le 18 safar la woote wax na loo ci waay man nag ko ci defal te jublu ca sant yàlla boromam man nag li ma leen di digal yéen li ngeen bëgg a def ci première ak deuxième ak troisième denc leen ko ba bisub sëriñ Tuubaa bi dikk ngeen def ko ci bu neexoon gën fee neex waaye topp mbedd yi naam du mën a mbégte di def lu baax xëy na naafile la waaye farata ji daal moom mooy le 18 safar topp nag yeneen bis yi ba bisub sëñ Tuubaa bi dikk de nga am sa doole néew baa nga sonn loolu dara jëru ko nanu ñoŋal poos yi nanu ñoŋal jëmm yi nanu ñoŋal li ñuy wax jur gi ak lépp lu war dem ci le 18 safar ba mu dikk ñu xëpp ko ca bu nu néewal sunu doole seytaane lu doy waar la kenn ku nekk nag ak sa gis-gis waaye yéen li ma leen di digal te sañ ko mooy bis bi waaw li munta ñàkk de mooy teel a ñëw lu bon bon ñu ne suba la mu fekk la fa waaye su ngeen mënee sax ñaari fan ba ñett baax na waaye li tax ñu jug daal mooy le 18 safar fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar moom la sëriñ bi gën noonu dem liggéey bu rëy bi ba dellu si indi sëriñ bu rëy bi ba pare séddale ko kon bu nu jaawale
bu dul loolu nag ñetti téeméeri bis yi am ci at mi ak juróom benn fukk ak juróom loo man ci bernde defal loo man ci sant defal waaye bis bi daal moom bisub Sëriñ Tuubaa bi daal moom dafa war a leer nañ ñi ne bokkul ak beneen bis kon nañ ko jàpp foofu ndax mëneesu la wax lépp waaye mënees na see wax loo xam ne nit mën na caa jafandu ba màggal boo xam ne bu jag lay doon danoo wax ne àjjana sax amul bis waaye bisub 18 safar bu dikkee lépp dees na ko yeesalaat bañ naan lu xew àjjana doonte kenn dama gufa na waaye ko fa war a dem ku nekk nag yaa ngi mos nag meññeetu àjjana ma fa nga nekk kon neexit googu danañ ko yokk bu ne lu xew ñu ne bisub Serigne Touba bi loolu nag aarifoona billaahi ñi nga xam ne dégg nga maam dañuy yëg di wax bokk nag ñuy yër téere di wax al ilmu laysa min al kutubi walakin min as suduri xam-xam dëgg ci góor yàlla yi la ko sunu borom di sotti ci seen dënn xam-xami téere yii nag boo ameem xel te sawar te doo fàttalee nga bari le xam-xam waaye maarifa moom ak di xam nag loo xam ne ilmu la dunniye la bu loolu moom ko yàlla defal na ngeen ko nangul bu wér te buy waxati lu ngeen xamul ngeen maandu ci waaye li wér te wóor daal mooy bisub 18 safar bi daal Serigne Touba fonk na ko fonkeel goo xam ne yamale wu ko benn bis mag ñeent fonkoon nañ ko lool di ko waajal waxtu wu jot di ko waajal boo xam ne bu bis ba dikkee ñëpp xam ne ñi waat na yal nañ ci yàlla yóbbu jàmm yal nañ ko yàgg fekke te buñ ko fekkee da nga am ñu def ke jëf joo xam ne sëriñ bi ngërëm yi muy séddale ci bis boobu yàlla buñ ci kenn ëppale ci barkab sëriñ Muntaxa Mbàkke barkab sëriñ Cheikh Jëmb Fall barkab Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar barkab gaañu baax ñëpp allahumma salli wa sallim wa barak salaatan wa salaaman tatafadalaani sarmadan ala kulli salaatin wa salaamin qad sallahu ma almusalluna alayhi awalan wa axiran ila intihai dahri كفضلك اللهم يا ذا القهر على الخلائق وسقني لما يسوقني للمال وبالحلال كثر اموالي بلا تجول الى البلاد والعباد بطلب المال بجاهلها. والسين والميم سرور الكملا وابلنا بالباء في الدارين ما يدفع النارين والنارين وابلنا بسيني سعادا في الآل والآتي وخرخل عادا وابلنا بميمي ملكا يسر وبيسير أخلنا حما حسر وابلنا إلانة بالألف بخير شان ونوير ملف وابلنا باللام لطفا عاجلا مع البشارات ولطفا آجلا خرقت لي بالألف المخفي نيل المقامات ولا بتيب فسل سرمدا بتسليم بلا نهاية على نبي قبلا سيدنا محمد والآله وسبحني وسجب سؤالي بحرمة العصبرة المنيحة صل على من جاء بالشريحة سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وكل